point of view. Yes, one. Borom alal lañuy wax bul faté seeni tu demb bo ñaké doko ma sa dégg mba am kenn du ko ci fay bu gudd nopp taxuna dégg ñaanal ma jamm ndax gëmuma sëriñ amna 814 problème taxul ma xet sama nos ken dakuma nos ya don café sa life bum la bet boy overdose ya pa photo même bo wacce duñ pose mam kumba jaar soble ku ñew mu may la mouchoir nekuñ ci decc rongoñ di touru ndax confession bul ma se calculer min def bo waré def sa devoir même bo nekul au courant waro di créer tension trop de pression comme ko carbahal di marqué trop de questions sen réponse ci sa santé trop d'émotions sénégalais xol be gawa tay nan sa body tak sa sim top enjoy fi kuñ fi kep ya wéré danga amay vis minette ci ngay séré ku am jëkkeur waxale far bu lay tégal yaangi changer air centrale de ventilateur président bu bess PCA yu bess amul cup caisse amul yama neex soppi PDG so daf gaay mën ci genn droit d'auteur du pour sa poche jox ko musicien pap si deg way di bokku ñu chill tam ak jéri lay feel man ak ñom dotul peace alien la ci sen zik do gay ne mboro di acteur maro di nga fiss mën nga yor kanam mu ange di représenter iblis sa carrière mën na exploser jarul ngay sanni kenn missile bo len degoul melni ñun relève bien la wotelen peace amal sa propre gis gis bu deglu bi cheese bu deglu ñi